jaajëfate sama gars yi dañuy dellu soit ci benn vidéo boo xam ne elle va être assez spéciale à mon goût parce que franchement parler damay ñëw ci benn contradiction bu rëy. waaw contradiction bi mooy Moussa Camara c'est vraiment lui qui mérite vraiment toutes les pierres quoi on dirait waaw mais moom moo ko mérité parce que moom mooy c'est un peu la tête pensante du groupe quoi des Brooks Locataires. Donc voilà quoi moom il est un peu plus réfléchi donc xam nga pour mu xóotal ay affaire am day xaw a yomb quoi waaw donc léegi Moussa ñun xam nga dañ lay masawu avant tout dañ lay wax que ni on te comprend bu baax a baax situation bi ngay dund métti na trop ñun loolu on le sait waaw sa yaay bu wàccee liggéey déjà loolu rek dafa métti yaay bu tukki rek dafa métti ndeysaan dafa nga toog gisoo sa yaay loolu rek dafa métti ndeysaan xam nga sa yaay sori la waxtuma la nga mu wàcc liggéey. waaw bu wàccee liggéey tamit ba noppi après nag li ñuy teg ci ginnaawam tamit loolu tamit xam naa ni bokk nga ci les premiers êtres humains de la terre depuis l'existence yoo xam ne yaay dund métti bu toll noonu ñun mënuñu koo imaginer waaw sa yaay wàcc liggéey au lieu ñu ñaanal ko mais dañ koy wax lu nekk daal waaw Moussa xamal dafa mel ni tey liggéeyu ndey añub doom loolu la ñuy wax waaye liggéeyu doom tamit bàyyi fayub ndey de waaw loolu tamit day am daal moo tax ñu war cee bàyyi xel bu baax mais daal on te dit que vraiment on te comprend on sait que ça va pas daal on sait que ça va pas. On sait que tu as fini par te réfugier dans la drogue et tout ça quoi xam nga gis nañ ko quoi en direct donc voilà xam nga ñu ngi lay masawu daal ñu ngi lay masawu li ngay wax ci kilifa yi nag tamit boo ko mënee seetaat nga seetaat ko rek nga xam ne ñoom du ñoom nga amal affaire directement bu nekkee ñun la ñun ñii nga xam ne ñun ngay wooy ñoo xëdi yeeg ñun ñoo dof yeeg ay mbaam yeeg yooyu noonu ñun moom garaawul xam nga au final mën nañ la comprendre parce que ay nit la ñun ñëpp parce que on a tous des sentiments waaw donc mu ngi noonu quoi te dañ lay woowaat rek xam nga di ñaan yàlla rek mu tegaat la ci yoon parce que yow moom boo tegoo ci yoon gars yi dañ la topp gars yi ay kii lañ ay suiveur lañ rek kayis mi xam nga def la fan yow yaa ko dugal ci affaire yi wax nga ñu ko waaw donc voilà quoi ñu ngi lay bëggee bu baax waaw di ñaan yàlla mu delloo siwaat la bu baax waaw nga xam ni on est à tes côtés bu nekkee soxla nga soutien moral rek ñun on sera là quoi waaw sa yaay nag bon man dama koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla yërëm xam nga yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ñu ñun ñëpp jéggal ko moom ci boppam jéggal la yow it nga xam ne yow lépp lu ñu teg ci deram rek dafa mel ni yow yaa ko liggéey waaw yàlla na yàlla seetal lépp yàlla na yàlla dindi lépp mais yàlla nga dellu si quoi tamit xam nga loolu la